li tax may contane moy ba tay mi ngi am ci xéet wi ñu yalla sak ngir liggéey loléen pour bëgg leena fay am nañu alhamdullilah ala kulli hal li yalla nang koy yag di ban yalla nang koy yag di fekke yalla nako suñu borom nang yalla bu and ak ben gissal liggéey bi da nek lo xamni depuis ñaari at dañu ko doon xalaat diko jappalé képp ku ñu yëg ni aajo wo nga ko ci wéru koor kon ren ji moy ñettelu at ñukoy def waye nak ren yalla daf ko ubbi won mu nek mbir mo xamni bi fièvre bi fi nek ñëwé teunk ñu déplacement amatul dajalo amatul ñu amon xalaatu ubbi groupe WhatsApp pour képp ko xamanteni am nga lo ci mëna jappalé ñu jappalé la ñun éggalé ko ci kikoy yeyo ci lolou nit ñi ci bi wa Sénégal dong lañuy wax ni mën nañ ñu ñoo ci nek waye amna ci ñu nek biir Louga amna ci ñu nek fenen ñoo ñu ñoo dajale seeni mën mën ak seeni am am ba li nga xamni mom ngeen gis ci seen kanam dajalo fi ni ñu bëgg ko contribuer ci ndogu wëru koor gi waye itam mbass mi nga xamni mom mo ñew lembe dekk bi ba ñu bare bare sax legi genn seen kër liggéey jafé na len ñu programé li ko xamni yalla dogal na mëno genn mom mën na déplacer fekk la sa kër kon ci biir loolu mën nañu wax ni mbokk yi ci japp yépp té japp gi nek japp gu ragneeku bañu dajalé lañ ci jappé li ngeen di gis ni warna tollu ci 131 yo xamé ni dañ ko fassiyéné jappalé ñi ko aajo wo 131 yoy liko composé ben bi moy saku ciébu 25 kg bu ñaarel bi moy and na ak juroomi kilo sucre ak 5 litre diwlin ko défé 131 yoy mën na dem sax ba 141 ndax loolu lañu yoragun ci lim lég lég itam ñu dem ba ci biir xam ngeen ni sédélé mom sa yo ko défé ñetti fan ya ca téggu yépp nit ñi danañ la top bu ko défé lu fi ñëwaat ci ginnaw gi dañ ko ci def waye itam li nga xamni desalon nañ ko ci wéccet biñ ci défé ci organisation yi tamit bu di cour di cat danañ ci jappé suñu kemtalayu katan kon ñi nga xamanteni bi ñom ñoko def duñu wax ni wa jamaat ibar rahman kenn kessa la waye ñom ak seeni partenaire ak ñi nga xamanteni dañu bëgg lu baax man yoy bi ñu dajalo mo fi indi li kon ñi wax ni lu ko dalé ci waxtu wi danañu fassiyene tok diko seddelé ak anam bo xamanteni du and ak ben dajalo ndax ñi ñuy jox ñep ku ci neño yoré sa numéro téléphone buñu sété fukki nit da di len di wo digënté 11h ak 1h buñu dikké ba jël ñu da di sétat yenen fukki nit buñ ko défé ba budé jeex nañ avant journée bi di jeex falilahi alhamdu buñ jeexul bu suba ñu ñëwaat niki nonu itam kenn ku nekk pour japp ci xex coronavirus and ak nit ñi ci li leen ci ar képp ko xamni jël nga sa masque nga nalé yi nga xamni itam mom buñu dikké mom lañu wara aré seen bop ci walu raxasu ak yépp yu label seen loxo itam wajal nañ ko fi kon dal ci gattal ak teunk lool lañ ci doon wax assalamu alaykum wa rahmatullah baynaka anta wa bayna allah yen nak jamaatu bi ngeen am xel mu rafet yen nak ngeen fatali ko ñoo fasiyene ñu fi tay ci seen wërseuk bi leen yalla jaglel ku ci nek la nga ci am nga dindi ko ngeen dajale ko bu mu mat dara ngeen def ci ay kit alimentaire préfet mi ngi koy rafetlu lool ndax bëggoon na lu mel ni di gën a tas ci dëkk bi gën a yaatu ci dëkk bi ba nga xamanteni loolu ci turu docteur abdoulaye lam mi nga xam ne mooy njiitu jamaatu yàlla wax mi ngi doon topp bu baax a baax li liggéey bi rafet lu na ko lool mi ngi leen ci sant yéen waa section bi di leen encouragé di leen xamal ne tasaare na ko lool ci yeneen section yi yeneen section yi ñu ngi doon def waaye nee na nii Louga defee dañoo bëgg mu yaatu ba tax na tas tasaare nañ ko ci yëg nañ ko lool te itam encouragé nañ leen ci ñu koy def kon direction jamaa bi ñu ngi rafetlu lool seen taxawal.